bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah Cheikh Ahmed mii xam na ne ñemewuñ mu ooñu ci lim ñu oo ñuy joxe ngant ñemewuñ ko olof ñu ne nit ku nekk li nga ragal ak li nga rusa em jataay bii bàyyi lañ koy fasal taalibe bàyyi di ko fasal bi mu la ooyee rek gëm na ni taalibe bàyyi nga jox ko ngant ci ne man dama nangam bu boobaa yow yaay weddi sa bopp wala nga dama xaatari ki la oo ñaar yi lu ci nekk ñun ñemewuñ ko wax dëgg yàlla ak Cheikh Sidi Arabi mii daanaka dafa julli tàkkusaan ooma ñu dem ñi laa nem fa lañ nekkoon fële ca Maamalaaj ji jógee fa jaar ci Cheikh Omar mi ngi fii ci biir gaawaan moom itam muy jataay bii bàyyi nag mooy li ngeen xam mooy iksirul xayaa la iksirul xayaa mooy li ñuy nokki oxygène ku ko ñàkk dee bàyyi mooy suñ iksirul xayaa moo tax ku nekk ci ñun da ngay fu mu nekk rek da nga fa dem pour jël sa wàll ngir sa pomo yi yu xaqiiqi yi mën a dund mën a noyyi bu baax moo tax te kii yëgle ne ko njëkk lu nekk te moo ko yëgleel boppam ku nekk moo ne wax ne la mbaa yëg nga ne ngénte li may defal bàyyi bi sàngam la ñëpp xam nañ ko taarix bi fi mu ne ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla ku ne xam na ne bu ñu bàyyeekoo tay ba rek usbuu bi attaali fiye ko moom waaye nag yàlla gannaaw yàlla boo wax yonent bi ne ko zakkir fa inna zikra tanfau lmuminin tazkir dafa baax ci yëf yi ñoom jàngalekat yi sax dañu lay wax ne te fàttali pédagogie la waaw dafay tax ku fàttewutoon gën a fàttaliku ku fàtte woon fàttaliku moo tax te fi mu ne ñun wax nañ waxuñ ay màggat lañ waaw may màggat lañ waaw marxab bi Ahmad ki lay bàyyi soose bi bàyyi ko mu toog gis naa léegi suma baay gis naa ko ma ne ko man nii laa ciy xem xamoon naa ne déconnecté naa de yow dafa teg la ñaari loxo yi rek dama na jaay loolu du ngant loolu du ngant de moo tax maa ngi koy ziyaara ci buntu sëriñam taalibe bu dëggoo sañ nañ koo ziyaara ci buntu sëriñam noonu gëm naa ne taalibe bu dëggu la alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax nañ bàyyi nit boroom xam-xam mag ku xelam yàquwut mu amoon démb bàyyi fa démb ñëw ci tey bu la waxee dara jarul nga di ci werante kii fi mu nekk nii loo ko gis rek loolu la jarut liñ bët yàlla nag ak jaamam yi la yàlla ak jaamam yi la Abu Nuwaas xam ngeen koy ñépp muy shaayir boo xam ne mooy shaayirul xamriyaat siiw na ci adabul arab yi bu daan wax ci jigéen rek lay wax ak ci sàngara fa dee taseeg xalifa abbas yi bi mu taseet mu ne du ko taxawee ndax kii insaan maajin la dégg nga daf doon fooye diine daf doon nangam waa ji ko doon sang génne ci poosam benn bayti benn këyit mu ngi ci bind di wax ak yàlla ne ko su fekkee sa yërmande ji dencaloo ko lu ñi lay topp kon ñiy juum ci sa xaq ñoom fuy jëm ak luy seen cër ci yow
fekkee dañ ca loo dara aljanna lu dul ñi lay topp kon aljanna jaru ko du fees ana ñi nga xam ne nag say jaam lañ te fi baadul axyaan tusibuhumul xaflatu dégg nga te terewut ñu ngi lay gëm weddiwuñ la ana sa yërmande ji wa rahmati wasiat kulla shay'in yaa ko wax ci sa xaq boobaa ñooñu ndax duñ dugg ci loolu ñoom ci shay'u lañ bokk ndax ñoom duñ dugg ci raxma boobu waaye ji sang ko ba pare ñu robi ko mu jël këyit googu jox ko xalifa bi abbas yi mu xool ko jooy mu ne man tooñ naa sama bopp tooñ naa yàlla ndekete maa ngi atte yàlla ci loo xam ne sama yoon nekkut ci yàlla ak jaamam yi la waru ma woon a atte naa bàyyi yàlla ak jaamam yi moo tax bëri na zaahir boo xam ne dafay uuteeg baatin bàyyi nag wax nañu ne yàlla ñu ci yàlla musal baaxul dafay sànq nit ma ne léeg-léeg nga gis nit ak yàlla koo xam ne biiram ak biteem dañoo uute mu ne waaye yàlla ñu ci yàlla musal ñun yàlla ñu yàlla may ñoo xam ne liy feeñ ci ñoom ak li nëbbu benn la parce que ñu bëri àgguñ foofu ki dem ba delloo mbir yépp ci yàlla ni Seydina Omar waxoon ne wa an tumina bil qadari kulli xayrihi wa sharrihi mu ne yoonam nekkut ci loolu ñaari sa fas lañ yu eewee ci buntu këram bu xëyee bu mu ñëwee bu mu ci fekk nga yeewee rek moom mu war ko dem yoonam xayru baax na sharru yàlla la neex suma yoon nekkut ci loolu foofu ñu fa àgg bëriwut ñi ko mënit bëriwuñ waaye nag yàlla ñu booleek ñun koo xam ne en bi li muy diis yàlla en na ko ba pare ne ko baaxeelal nag di nga nekkat puisque seen kattan ak sa bos du benn moo sëriñ si wax nañ lu nekk sëriñ si wax nañ lu nekk ñaan nañ yàlla lu nekk fëggee nañ yàlla bunt bu nekk yàlla bunti neen la am na ñu ko ñaan am nañ ci ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne yàlla leen bëggal boppam moom moo leen joxal boppam ba muy wax ak Moussa lu mu wax ixlaana alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa Moussa ba muy dem di deeyaale ak yàlla mu demee ba jub tuur Sina yàlla def na ko sumil sa dàll yi Muhammad subhaana alladi asra bi abdihi kenn waxut ko ne ko sumil dara wala defal dara dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna lu ci yàlla teg fa awxaa ila abdihi ma awxaa sant ko kenn boole ko ay xeer ak yii yëpp déedéet awxaa ila abdihi ma awxaa mission bu nekk yàlla yónni na ko yonent yi Jibril moo dox yëpp ba mu des yonent yàlla Muhammad rek moo mos a am audience spéciale ci yàlla moom kenn ci li yàlla bind yàlla oo ko wax ak moom mubasharatan te kenn bokkut ak yonentu jeex na waaye xalifa ma ngi fi koo xam ne moo toog ci buntam kii wax ci xaqam ne in qultu kun yakun bila taswifi dellu nag ne yàlla lakin na nit taxastuhu wakilan te adduban mu ne faxtaarani xalilan in qultu kun yakun foog naa ñu ko ñemee wax bariwuñ ba fii ma toog nii Donald Trump ñemewut koo wax ci Amérique in qultu kun moom ñemewut koo wax ba mu ilif aqwa dawla fi l aalam ñemewutoo wax loolu in qultu kun yakun sakkantuma nga di ko wax nag ci malakuuti malakuutu yàlla bii yakun bila taswifi xam nga ku yàlla may loolu ba pare nga ne yàlla dellool naa la lépp man yow doy nga ma taxastuhu wakilan te adduban faxtaarani xalil moo tax taalibe bàyyi lépp lu mel lu dut am yar ak teggin rek juum na taalibe bàyyi lépp lu ko yàlla may
ci àddina te bu kenn tiit nag bu kenn tiit gi nga lekk ba fër ñàkk fulla la lu xam ngeen fër ba am estomac bu jaxasoo di naan ay garab ak yu ma xamul naan damaa mënta li ma lekk reesut lekk ba fër jaru ko lekk ba fër jaru ko jaru gaawatu jaru jiiroo bàyyi ñes du jeex mukk insha allahu taala fekk yàlla du jeex te yàlla du jeex gannaaw yàlla ne bul ragal ñàkk wa xazaini laa maliyaana wa xazaini laa tafna abadan ci xadisul qudsi bàyyi na ko joxal taalibe yi lépp wa abqa abidan joxal sama taalibe yi lépp nag man wa abqa abidan ñetti sëriñ laa am wala ñaar yonentu yàlla Muhammad Cheikh Ahmad Tidiane mooy sama sëriñ ci xaqiqa li mu andi duma ci yokk virgule duma ko ci wàññi alquran xaw ma ku ma ko gën a dégg ñaar mooy suñ dustuur yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam أهلا بابن شيخنا السلام عليكم أهلا شيخ يا مرحبا مرحبا بكم مرحبا بسم الله باي mu ne alquran xamut koo ko gën a dégg mu ne yonent yàlla Muhammad du ñuy tàggoo waxi wali yu ci bëri alxaasi wali yu ci bëri bàyyi ñu ko firil mu ne Mursi Abul Abbas benn waaye daf ko laaj ne ko ndax da ngay gis yonent bi mu ne su ma xëfoon xippi xam daak nazara gisuma yonent bi dootuma boole sama bopp ci jullit ñi su ma xëfoon xippi gisuma ci yonent bi dootuma boole sama bokk ci jullit ñi bàyyi bi mu waxee loolu mu ne dafa bëgg a wax nit ñi rek ne xutbu la gis nga ni mu tafsitee fi masala bi xëf xippi dootu su ma ko defee gisuma yonent bi du ma boole sama bopp ci jullit ñi bàyyi ne dafa bëgg a wax nit ñi rek ne xutbu la xutbu du tàggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nu ne gisee na ko yonent fu ne gis na fa yonent raaytu rasulallahi jahran wa yaqdatan bi Paris hal zaaka al mahallu mahalluhu gis naa yonent bi Paris ndax foofu place am la sax gis na ko ci wa fi lxajji yowma alciidi bilxayfi min minan jihaaran ataani almustafa bilmanaaixi jihaar mooy ñi dégg olof mooy njëmméer mooy gis ni may gisee Cerno Amat bi lii mooy jihaaran mi nag gisee yonent bi ataani bilmanaaixi waxut bi minxa manaaix manaaix jamcu minxa la بالمنائح nu ne ak fu ne ak lu mu bëgg a def lu ne rek yonentu moo doon ustaasam ifal laa tafal defal bul def yonentu yàlla Muhammad moo ci doon imaam moo tax kat même bi ko Cheikh Gassama laajee ne ko gis nañ la ngay julli di xabdu sa baay El Hadj Abdoulaye Niass nga xam ne mooy sa baay mooy sa sëriñ
te loolu dëgg la sa sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne ci moom nga jëlee may gu réy gii ñoom ñëpp dañ daan seetlu ne ko man ki yàlla yónni ci man Muhammad la tudd doomi Abdullahi su ma bàyyi qayyadahu lwarau wa atlaqani l ilmu sama bàyyi daanu jaamu yàlla ci masala mu ko lënt bàyyi mu ne maamalaaju bu xëyee di julli ji it sax ñaari saar yi muy jàng ci julleekaay bi dafay ubbi kaamil di ko jàng mu ne doomam mi di ko wax ne ko li xale yi ci kër gi sax mokkal nañ ko mu ne wante man du ma jaamu yàlla ci masalaam daaw seen jedd sama bàyyi qayyadahu lwarau wa atlaqani l ilmu Cheikh Ahmad Tidiane mooy sama sëriñ ci xaqiqa lim indi duma ci changé dara moo tax ba mu amee kum waxat doomi sëriñ si am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañuy toog ba yàgg ñu dugg ci lu ñu xamut am ci kuy mos a wax a bàyyi na ko naa la dagg ci tariqa bi mu ne ko loolu sa maam sax mënu ko sa maam sax taalibe la ci tariqa bi yonent bi mooy sëriñ bi mooy yonentu yàlla Muhammad te lim indi du ma ci yokk dara du ma ci wàññi dara te ni mu ko bëggee laa koy defee kenn mënu ma cee dagg xaw ma ku ma ci mën a yokkit nag sàkkantuma di ma dagg loolu nag mooy wax ji kooku moom la Cerno Ahmad Njaay ne daf koy defalaat beneen gàmmo beneen juddu Pape Diouf wax na ko léegi am benn waay bu ma wax ci gàmmo gi xam nga Sénégal ay dafa bëri ay waxkat te dañuy tooñ ci wax ñun Saalum lañ dëkk Saalum minute wax yoo xam ne biti bi ak biir bi dafa am lu mu àndat mu ne ma lu tax ngeen di bàyyi ñes di gàmmowaat ma ne ko ñeme fere ñeme dépensé mu ne ma sëriñ bi yow loolu nga ko bëgg a tuddee ma ne ko def leen ko Baye Niass li koy uy si ci gàmm moom kenn lay uy si ci Sénégal ci àddina bi yëpp sax waxuma Sénégal àddina bi yëpp liy uy si Baye Niass amul ku ñuy uy si ci bisu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen dinaa leen defal juddu bi defal leen suboox bi ma ne leen ko ñeme rek defal amul benn gan buy ñëw ci gàmm bu wax ne man kër ga may wàcc maa leen di amee amut mukk da ngay ñëw di tedd ba li nga ut soon jeex nga gañe ci zahir gañe ci baatin ñibbi léeg-léeg sax nga ne dama bëgg paas ñu jox la nga dem ma ne ko ñeme frais rek la ñeme dépense rek la ko ci ñeme rek defal lu ñoo xam ne seen gàmmu yëpp demi journée la bu jeexee jeex nañ nit ñi tasaaroo sëriñ si sax ñi ñu tuddee sëriñ sax ñoo njëkk a daw sa kantement taalibe yi waaw mu ne ma wax nañ ne kër Baye Niass dañoo bëri ay xew ma ne ko ñaata xew lañ am Baye Niass benn xew la am mooy gàmmu ak gàmmuwaat taalibe mi ñoo ko defal ziyaara gis nga ziyaara nit ñu bëri dañ koo déggut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñoo daan indi ci seen bawaakiiru xuquul yi ku njëkk a ñorle tàndarma dagg ci bawaakiir yi indil ko yonentu ne ko barkeeloo ko suma tool commencé naa ñor dañ ko daan njëkkalante ndax yonentu du lekk sarax Baye Niass mu so lekk sarax ñun sax ba ñuy doon ay gone taalibe nekk ci daara sarax dafa aayewoon si cheikh nga nële maanaam cheikh nga nële Baye moo ñu jàngal bañ teral Alxuraan mbaa man bokk maamam moo ñu daral jàng rabbaani aayila bi Baye wax na ci ñoom lu nekk ñaanal na leen lu nekk mille neuf cent 47 la ma maamam dalal jàng baayam moo ma wax ne ma keroog bi ngeen di dal jàng seen baay jox na sama baay fukki junne ci jamono boobu 47 mu ne xaaji Mouhamad Zeynabu jox na rabbaani fukki junne ci bis boobu ne ko dama bëgg ñi tare alquran moo tax man may tare alquran sax aw ma téere kaamil musuma koo gis jamono Cheikh Ibrahim 57
ci daara bi mii noonu keneen noonu ñooñu ma ne ko Baye Niass ñaari xew la gàmmu rek la oote taalibe yi nag ñoo dem ba xam ne ñoom fii ci Saalum suna la ñuy bay ak saaño ak basi ak mboq gerte Maam Alaaji moo njëkk a wax ne asaka warut ëmb na ko fii yóbbu ko Égypte ne leen ndax xam ngeen lii ñu ne ko lii xamuñ ko ñu ne ndax xab gerte lii asaka war na ko ñu ne pepp yi yonentu tudd bii bokk ci puisque li yonentu musul koo gis mooy bu ko Soudan Misra danga fuulu Soudan yi sax lañ koy wax fuul ak Soudan yi mooy bu ko ba xaramayn dem toog ak imaamul xaramayn imbi gerte kumbur buñ xolli ak buñ xolli ne ko ndax xam nga lii mu ne ko lii xamuñ ko mu ne ko dañ ciy génne azaka mu ne ko déedéet ndax yonentu tuddut ko mu delloo si ko fii ci Saalum ne azaka warut ci bàyyi taalif ci téere irshaadu saarina fi adami wujubi zakati haareen taalif bàyyi bu weddee dara dafay bind teg indi addillaam ci sunna ci waxi yonent bi ak waxi olamaa yi ku ñemee nag nga mu tontu ko waaye toog rek toog ci réseaux sociaux yi naan Baye Niass déedéet tontul rek bindal téere baa ngi nii màggatut demut fenn alquran a ngi fi demut fenn hadis yonent baa ngi fi andil ci lu wane rek ne Baye Niass mii li mu wax man gis naa lu ko gën a wér yaakaar naa kenn defagut ko te kenn du ko def irshaadu saariin fi adami wujubi zakati areen bàyyi ci arbainaat yi wala ci jeexu salaatinaat yi ci la bàyyi commencé julli di xabd réew mi yépp xamoon nañ ne mi ngi sunna la ngi la yonentu daan jullee am na ci ñoom ñu ne dañoo ragal fitna am Baye Niass nag moom loolu yoonam nekkut ci lii la yonentu daan def nga mere ma incha allah nekkal sama baay nekkal sama jabar nekkal sama doom nekkal sama soppe sama yoon nekkut ci man laa taata li maxluqin fi maasiyati lxaaliq borom laxdar yu sax loolu la wax laa taata li maxluqin fi maasiyati lxaaliq lii la yonentu daan def defal rek jeex na tey réew mi yëpp a ngi koy def tey bi wasaayilu ilaam yi tasaaroo réseau média yi bëri nit di seetaan fu nekk koo seetaan ci àddina bi rek mu ngi jullu wada yadal yumna ala al yusra bu njëkk bu ñu ko gisaan dañu waa kër Baye Niass lañ léegi kenn waxatul waa kër Baye Niass lañ xanaa Baye Niass ko njëkk a def ci Sénégal la ñuy wax kooku nag Cerno Ahmad mii moom lay géewal man de ba ma waxee loolu ma ne ko xew-xew yi ne yooyu la am na ñaari ziyaara bi ñu ziyaaree bi baykat yi ne dañuy defal seen sëriñ ziyaara ñiy liggéey ci taax yi ñu ne waaw ñun tamit gannaaw baykat yi ñoom ay tool lañ amee ñun dañuy liggéey ñun tamit di am dara dañuy commerce dañuy nangam ak nangam pourquoi ñun duñ def ziyaara ñun tamit suñu yàlla barkeel ñu ci suñu liggéey yi waaye déglul Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo njëkk a wax ne ilam anni mundu maa wajadtu daaran maa akaltu zakata maalin wala zakata xarsin wala zakata ganamin wala ukilat fi daari maa wujudi man yu'tunani iyaaha walakinni kuntu asrifuha fi masrifiha shar'i innama sadaqatu lilfuqaraai walmasakin wal'amilina alayha mundu ma manna allahu alayya bi wujudi daarin la wax maa akaltu la zakata maalin wala zakata xarsin wala zakata ganamin maa kasrati man yu'tunani iyaaha walakinni kuntu asrifuha fi masrifiha shar'i ba ma yàlla mayee ma samp kër ba léegi Maam Alaaji jeey wax kooku moo jur Cheikh Ibrahim moo ko yar
Muhammadul Mahdiyu ñoo toog toogal waaw bu toogal foofu baax na xel li waaye waaw nooy na de waaw ñun de waaw xalaas d'abord je laisse nii waaw Maam Alaaji mu ne ba mu sampee kër ba léegi bi muy bind loolu mu ne mosuma lekk asakay mbay waa baax na asakay mbay asakay xaalis ak asakay jur musuñ koo lekk ci sama kër boobu ci gën a jafe nag wala ukkilat fii daar yi te ñi koy joxe ci réew mi yëpp sama loxo lañ koy teg waaye xam naa ñi ko moom innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubihim wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil mu ne ñooñu rek laa koy jox ma ne ko loolu dee am nii bu dugub bii ma ne ko benn pepp bàyyi du ko ci njëloo ci këram lépp daf koy joxe bu fekkee métti na nga dëkk sax da ngay waaru ci yàlla da ngay toog gis oto yu ñëw di chargé nit ñëpp Kawlax yëpp ak ñu Kawlax sax bu ñu déggee ne taalibe yi ziyaare si nañ bàyyi ko am war waaye rek da ngay ñëw boo ñëwee bàyyi ebal la nga dem sa yoon xatta ziyaare xaalis bi sax noonu la daan mel moom ci boppam mooy hôtel boppam nit ñi ñëw di ko jël di yóbbu ma ne ko lii de mooy xew-xew yi Baay Ñas benn gàmmu la am moom li ci des taalibe yi ñoo ko coobareewoo di ko def te Baay oote na ci gàmmu wax na ne benn taalibeem ñu ngi koy ñaan bu mu rey sax xar ci gàmmu wala béy lu nit ñàkk-ñàkk na nga fexe ba nga rey nag mu ne ndax ku ñu waxoon ne sa jabar dina fanaan si léegi nga jënd nag te wërsëg bii ñu am ci jàmm ci takk jabar ci dund ci jàmm ci ormalante ak dimbalante loolu yépp yàlla nga ko jaarale ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko indil kon su bisam ñëwee taalibe yi yépp nañ préparé bis boobu teraanga bu ñu am nañ ko def nañ génn suñ kër yi bàyyee ko taalibe yi nañ leen defar ay bernde ak ay teraanga nañ yaatal suñ kanam yi ndax ku ci waxoon ne ganu buur sàngam dana loo xam danga ko def te yonentu yàlla Muhammad mooy sëñ Cheikh ma ne ko boobu bis day moom sax mu ne mi ngi jéggalu yàlla ndax xam na ne li war ci moom sax moom defut ko Cheikh Ibrahim wax loolu ma ne ko benn xew-xew boobu laa ko xamal réew mi nag mi ngi fees dell ak ay xew-xew réew maa ngi fees dell ak ay xew-xew waaye xëy na xam nga Baay Ñas nag dafa neex ci làmmiñ yi dafa neex loolu ci làmmiñ yi bu njëkk buñ oraan ñu ne waa Medina orati nañ buñ oree ñu ne ori nañ suumu li ru'yatihi wa afsiru li ru'yatihi soo bëggee firee ru'ya bi ru'ya ayniya da ngay juum kon gumba bokkut ci lislaam gumba bokkut ci lislaam fa man shahida minkum shahra shahada ayniya lay doon fa man xadara minkum shahra la fal yasumhu boo gisee koo gis oral bàyyi loolu rek la daan déglu fu ñu ko waxee ne weer wi feeñ na ci diggante Sénégal ak Gambie ñi nga xam ne ñoo bokk ay mataalia su ñu ko weer feeñ na ci rek moo or weer feeñ na fii ñu wax ñu ko ñu présenté ñu wax ñu téléphoné ko Baye Banjul ci midi la Baye yëgle ci rajo jumaa ji na ñëpp dagg tey du bisu koor
ni lekk ci bisi démb bi xaraamee woon noonu la or ci bisi tey bii xaraamee ñun ñëpp nañ dagg ñu dagg ñun yàlla rek lañ doon oral te kat moom rek mooy ñi nga xam mooy ki nga xam ne ni mu daan bàyyee xel ci lu yonent bi digle ak lu mu aaye ak lu yàlla digle ci la ñu yonent bi ak lu yàlla aaye ni mu ci meloon kenn melu ko ci man aftara yawman fi ramadana min gayri uzrin lam yaqdihi siyaamu dahri kullihi wa in saamahu man aftara yawman fi ramadana min gayri uzrin bu koor ñëwee léegi mën ngaa waaxu ba digg Kawlax marché Kawlax nga gis ku taaj añam ci digg bëccëg di lekk yàlla ooruma yaa digle maa bañ te maa tey ñun de duñ la wax ne effort nga ñemewuñ ko ndax daayil xalqalil xaaliq waaye nag ñàkki nga teggin yàlla def nga loo xam ne rafetut loolu rek la ñi ngi sant yàlla itam nga xam ne yàlla boole nañoo koo xam ne lim ñu digal mooy jikkoom wolof yi ñu ne ku digle sa jikko ñu topp la ku digle sa jikko rek ñu topp la ku fi sant nit ñi julli te doo julli kenn du julli ku fi sant nit ñi oor te doo oor kenn du oor sant nit ñi mbaax te baaxoo dara loo fasaa nit ñi duñ la topp Baay Ñas li mu doon digle mooy jikkoom mooy imaamu salawaatil xams fil jaamia diggante néegam ak jumaa ji léegi la bayal bi mel nii bayal bi daf daan sax ñax ba em nii ñun ñi xam nañ ci dara ñu di ko bay di utal bàyyi yoon wu mu aw électricité amutoon lampe pétrole lañ daan amee ak lampe torche di ñu tal bàyyi muy julli ji guddi fajar daanuñ mawlitee ci jumaa ji ci ëttu baay bi lañ daan mawlitee te ëtt bi du fees waaye julli géeye ba pare nit ñi ànd ak moom ñëw ci ëttam boobu ñi ñëw ñu taajal ko piliyaan lal ba sax nit ñi toog te du fees muy gàmmoolu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci ay bâche ak ci ay mbaar yoo xam ne bu taseeg nawet asamaan si sotteeku ci kawam te du jóg fi mu toog lay toog waaye bu toogaan jotaayu gàmmu du jóg lu dul fajar jot na ñun defar salaatu mu jóg def ñaari rakkata yi fajri taxaw ñu julli suba mu continuer at xatta buy taw yoonam nekkut ci xatta buy taw yoonam nekkut ci noonu la di wasifa ci jumaa ji di jàng dars ci jumaa ji hadis di ko jàngale bu julleen tàkkusaan ba pare ñëw bu ñëwee dina fekk piliyaanam ci biti ñu di ko xaar mu toog mu yónnee dama la oolaaji Abdoulaye Ahmadou Cheikh Tidiane roqi Seyda Roqiya ñooñu ñooy ci dars ñu ngi ñëw jàng si ak ñi ci des ñun di suñu classe gi ñun ñu nga xam ne boobu ay ndaw lañ téere booy jàng nag moo koy jàngale foo toll rek la lay laaj nga wax lépp a ngi fii muy jàngale kooku ni mu bëggoon taalibe mi mel moom ci boppam moo ko mel jaamu yàlla te li muy jàng ci alquran ci bëccëg moom lay jàng ci guddi tari ko fajar man mi bokkoon naa ci ñiy eey xale yu jigéen yi pour ñu ñëw jàng si 4 heures et demi ci néeg bàyyi ngay jaar dugg fëgg xale yu jigéen yi ñu jaar ci néeg bàyyi génn ñëw ci daara ji bàyyi Cheikh Male ak maamam ñoo ñu doon jàngal Mouhamad Mahmoud ak Abdullahi Rabbaani di seen bàyyi
ku tëraal ku nekk ci ñun ñii li nit ñi mel léegi nit ñi meluñ ko woon xale yi dañuy ñeme seen bàyyi léegi da ngay toog léegi sa doom romb la dugg sa néeg génn du la wax salaamaaleykum wala mu soxla dara ci sa néeg ñëw jël ko du la tàggu bàyyi boo duggaan néegam bu la téye ci loxo daf naan la foo tollu nga wax moo la taril ma dégg moo tax ñu bari dañ daan daw néeg bi boo fa duggee rek moom examen la waaw bu dee ci yaa ngi jàng xam-xam itam ban téere ngay jàng la lay laaj soo ko waxee rek mooy la waxal ma dégg kon kooku moo doon suñ sëriñ bàyyil nañu fi loo xam ne xam-xam boo xam ne du ràpp du réer du soppeeku àddina bi ñu wër nag nañ jéem a def lu leen neex waaye taalibe bàyyi dëgg xam ngeen li waa Misra di wax égyptiens yi ñu ne al irshul maasix dërëm bu fomp dërëm boo xam ne du ngeen gis léegi yenn boutique yi dañuy bañ peesu 200 francs bi xam ngeen lu tax ñu ne dafa fomp ba kenn xamatu ko bàyyi mu ne taalibeem noonu la mel boutique boo ko jaayee daf koy taaj ber ko fay ba nga ñëwaat mu ne la pièce bi yaa ma ko joxoon jox ma bu baax bàyyi mu ne taalibeem noonu la mel bu xasee doo taalibeem bu fekkee taalibeem la du ne daf koy tuddoo mbooloo mu ko neex na jaxasoog ñoom insha allahu taala luñ mënut ci yàlla mi leen bind duñ ko mën ci moom koo xool rek xam ne kee taalibe Baay Ñas la amul benn wax Ahmad Bukaar mii maamoom dafa gaañu ci Jurbel moo jur suñu yaay Xadi Fall muy wàjjuru Sayida Nafisa Cheikh Ibrahim ñu tàggee ko mu xëy oo ay mbokkam yu jigéen ñu oto ñoom ñépp lem seen basax mu yóbbuwaale dégg nga ak benn kaamil àgg ca digg ëtt ba tàllal kaamil bi lal ko ay jigéen neen de moom ak ay doomi baayam rek la ak ci doomi baay taxam ñu tas kaamil bala ñoo mat 30 minutes 40 minutes ñu ne ñu bëgg a fekkee ñaan gi ne ñëw benn géwél jóg taxaw ne cey Seydi Ibra jàngal Quran ju gaaw ji sàkkantuma ay jigéen ñi neen te genn góor raxul leen lii de moom rek la ko yàlla may wax na dëgg kullu ina in bi ma fihi yandax ndab lu ne lu ci fees moom lay seb wala yàlla yëpp ñaan nañ yàlla liñ bëgg mbooloo mu bëri xalal bu bëri nangam fal tajaalan xifda kitaabika al karim karamati ila liqaaika al azim mbëggeel gi ma am ci yow ak shawq bi ma am ci yow du ma ko dara mënu koo faj lu may éeg di wàcc mu nekk xaalul murtaxil di éeg di wàcc ci alquran bàyyi ci ajjuma bu xatmaan ba pare ba jàng wala daalin alif laam miim ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflixuun bu samdee boo ñëwee mu dalaat subu am ba ajjuma jotaat bu sa tàggoog alquran kon kooku wax dëgg jar na fàttaliku ndax shabaab fi àddina toll fu mu ne xaw ma ku jarta fàttaliku waaye bàyyi jar naa fàttaliku moo gën nag nekk fii di fàttaliku ay li nii nag Marquis ak Bob Marley diw ak diw bisam diw yëfi caaxaan yi ñu nekk ah Sénégal yëfi caaxaan yi ñu nekk kullu xisbin bi maa ladayhim farixuun ah man su ma gisee ku dëkk Medina gii ñu naan yaa ngi dem ci grand théâtre ñu la xool nga génn lamb sa poos génnee liyaasu 1 million naan nii dama naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii lii war na ko ah kii lii war na ko million boo xam ne ñaanoo ko yàlla liggéeyoo ko dafa la woo yàlla dara lu mu la joxee benn million yow sakkantaamaa jox la ci ay malaayin nga yóbbu ko ci amaaki ci xalabaatu raqs yi wal xinaa di ko fa tasaare loolu rafetut pourtant dañoo foog ne dafay door a xew waaye mës ta jóg ci àddina bi yu mel noonu mës ta jóg ci àddina bi wante nit ñu baax ñi
dañ ko jombale woon seen bopp ko jombale woon seen bopp dem di taxaw ci jotaay yu mel noonu wala nga defa def benn waaye dafa laaj bàyyi ne ko lu yàq ak lu dul yàq bàyyi na ko loo joxe ci lu yàlla lu mu tuuti tuuti yàq la tudd loo joxe ci yàlla lu mu rëy rëy tudd yàq baxtisaar ko amoon 1 milliard léegi joxe ko ci jataay bii yàqoo tudd yàq waaye am na foo xam ne ku fa dem léegi joxe fa 10 francs yàq nga te yàlla dina la ko xisaab nañ mooy tandiku loolu te nag nit ku nekk war ngaa kontaan ci li nga doon ñun ñii amul ci kenn koo xam ne yàlla daf la forcé sax ne la gëm ma déedéet yàlla forcé wut kenn kum neex nga gëm rek dégg nga kum naqari xam nga yàlla moom mu ngi fi waaw walaqad xalaqna al insana wa hadaynaahu najdayni falaqtaxama al aqaba moom la falaqtaxama al aqaba moom la waaw waaw laa ikraha fi ddiini qad tabayyana rushdu min al ghayyi leer na nañ bàyyi ñi sangi fii lim indi leer na te looloo doon jikkoom loolu ci la yar ay taalibeem waxuma ñi koy tuddoo nag bàyyi ñi koy tuddoo bari nañ de ndax bàyyi fi mu ne étiquette la boo xam ne marchandise boo ko takk mu jar réew moo ko yóbbu ñu teral la moo tax tuddoo Baye Niass dafa neex fi mu ne ku gën rek ñu taalibe Baye Niass la Seyda Arabi ya ngi nii laaj ko def nañ Darfour Guinée na ak Fachir rek ñaala ak ndangam ruq boobu ci biir rebelle yi def nañ ak Cheikh Mamoun def nañ fa lu ëpp ñaari weer koor yi diggi ba tabaski di waaj a jot lañ ñibbisi am na ci benn capitaine boo xam ne Mbodj la sant fii la dëkk fii daf daan wax Cheikh Mansour bu sëñ Mamoun ne ko yaay sama sëriñ am na ci jamaa boo xam ne ci ñoom rebelle dañ leen a jàpp taaj leen benn place xaar bis bi ñu leen war a rey toog ba yàgg muy weeru gàmmu ñu ne leen est-ce que yéen gàmmu intéressé na leen am na ci yéen ay musulman ñu ne way ñu ne ay musulman lañ ay sénégalais lañ de gàmmu intéressé na leen ñu ne waaw mu ne ñu dugg ci ñu indi leen ci tànt bi rek Mbodj mu ne ma gis benn photo bàyyi rek ma gis ko di ko fóon mu ne kenn ci ñoom ñëw ne ma yow da ngaa xam kii xay mu ne ko kii sama maam la mu ne ko Cheikh Ibrahima sa maam la mu ne ko waaw mu ne te fukk la ñoon mu ne gaa yëpp désarmé wu ci seen kanam da ko ñun tuuti kon ñu def musiba ndekk tey seetu Cheikh Ibrahima mi ngi fii mu ne ñoo leen yóbbu ba ci zone bu am sécurité ne leen génn leen fii yëpp bu leen fi duggati yéen wallaay daf ñuy nettali loolu benn joolaan ci seen contingent bi mu ñëw ne man am naa question mais ñun Baye Niass mii ñu ñëw ba fii ci Darfour mu sauvé ñu fii la vie pourquoi ñun trésor bi ñu am ko Sénégal te kenn du ko tudd waa jooju Mbodj ne ko tais-toi mu ne ko maa ngi demandé excuse mon capitaine ma ne ko pourtant li mu la wax ne dëgg la de al mawtu wal xayaa ci loxo yàlla nekk de waaye yàlla jaarale na ko ci jàmmam bi ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass bu toon moom rek yéen a nga àllaaxira fi mu nekk ñun ñu ngi nii dugg ci biir Darfour di fanaan seen biir ñu du ñu teeroo kenn ci sëti Cheikh Ahmed Tidiane yi ñëw na jënee na rek ñu ne ko bul dugg ci zone bii mu ne dégg naa ay nit ñi ñuul dugg nañ fi ngeen ne du ma fi dugg te fii zone bi yëpp ay Tidiane fi nekk ñu aaye ko rek mu bañ xam 6 kilomètres la def mook jabaram ñu arrêté ko nangu oto bi urus yi jabaram takkoon ñu jël ko ak xaalis bi ñu amee woon yëpp ne ko li ngay askanu ci Cheikhu Tidiane moo tax ñu rus la doxal nga ñibbi jënee na su taxutoo nag li ngay askanu ci Cheikhu Tidiane te dinañ la rey
ma ne ko daf ñoo war ma ne ko bañ ñu ko nettalee ma ne ko daf ñu waroon a xaar ba ñëw mu ne kaay leen yóbbu ma loolu dara nekkut ci yàlla ay maye lu ko neex lay joxe Baay Ñas moomu radiyallahu anhu defal na yàlla lu ne defal na tariqa tijaaniya lu ne defal na Afrique lu ne defal na Sénégal lu ne defal na Kaolack gii mu dëkk mos te ñàkk a wax ne Kaolack la dëkk yàqu dara nag lu ne defal na leen ko ñun dund nañ fii ci Kaolack ñu ne ko dëkk Medina amoo droit faju ci hôpital régional bii ñu tuddee Baye tey kenn ci ñun amutoon droit faju fa jigéen du fa amee doom amuñ droit ci am làmp amuñ droit ci am tali amuñ droit ci robinet keroog bii Ablaye Diack di wax ak Sëriñ Maamun ne ko hôpital bi dañ ko bëgg a tuddee Baye ñi ngi endu ñeseen Cheikh Sidi Arabi mii mi ngi toog ñu ngi endu ñeseen ci néeg Maam Alaaji Abdoulaye Niass rek sëñ Maamun bi ñu wax nañu Baye moom wax ne sama Baye fii la tëddoon génn àddina wala yu yàlla fu ko yàlla moomee barabu nangu ñaan la keroog fa la ñuy joxee xabaar boobu noonu su ma xaatal sori ma ne hôpital bi ñu ne woon amuñ droit faju ci dañ koy tuddee Baye métti woon na lool métti woon na lool lu métti woon rek neex na ko soxla yépp fii la ñuy fajoo ñépp fi la ñuy gindandikoo ku feebar fi ngay ñëw ku jaaxle fi ngay ñëw ku ñàkk fi ngay ñëw ku bëgg lu baax fi ngay ñëw ku bëgg a mucc fi ngay ñëw moo tax neex na de fi mu nekk neexaay boobu nag man damay ragal mu yóbbu ñu bari ci lii ni mu neexee nii nañ ko fontoo bu ko kenn fontoo pays bii Baay wax na ci loo xam ne sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubin man kaadaha fa laysa za bi dairin jarrat zuyulaha ala alxawaadiri loolu du waxi caaxaan de sara laha sirru madinati nabi xabasaha gis nga ëpp li may wax alaaji baaba mi koy xam ak Pape Diouf xalaa ak Sidi Arabi mii boo demee ci mbaar yi tëgg yi upp ni muy tàggalee weñ gu ñuul ak urus ak xaalis li muy tàgg li mu leen di tàggalee ak salawit maanaam salte bi jax mélangé wul ci or wala ci fer boo ko dugalee ci safara ni ko safara si dindee ba mu des fer rek salawit la ko olof di wax bàyyi mu ne Madina ak yonentu ba noonu la mel sama Madina gi it noonu la mel moo tax ku fi dëkk te dëkkee fi lu uuteeg li fi Cheikh Ibrahima bëgg lu mu yàgg loo fi mën a am xam xaalis na taxaw di la xaar da nga ko wanteer dem sa yoon amul benn werante kum neex nag ñëwal tedd fi Madinatu tabqa maa aqilal amni wal huda mën nga am na boo bëggee jubi ca mën nga fay jubee si daal si se daan na wax ne fu nekk nit mën na faa yàqoo ñëw Medina baax waaye Medina laa yàqoo dootoo baax mukk ba àddina tukki dootoo baax mukk ba àddina tukki jeex na moo tax alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi sant yàlla bu baax ci Thierno Sow bis bi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi wax ne yal na yàlla dimbale leen yàlla ñu yàlla wan dëgg muy dëgg te yàlla nañu yàlla jox wërsëgu topp ko yàlla ñu yàlla wan baatil muy baatil yàlla ñu yàlla jox doole duñ ko xeexee yàlla ñuy taalibe bàyyi yàlla bu dara mën ci ñun dara yaa rabbi ya allah yàlla ñuy taalibee bàyyi yàlla bu ñuy taalibee dinaar ak dirham ak àddina bàyyi daana ko ñaan bàyyi daana wax ne yàlla ñu yàlla musal ci mbas ak lan xayu xeex ak xiif ñett yi bàyyi daan na ci muslu boobu ñun ay xale lañ si waxaana ñu ne bàyyi dafa amati loolu dafa am bi choléra bi ñëwee fii ñépp xam nañ ne ndekk laa ilaha illallah muhammad rasulullah
dem ba nga xam ne nit ñi meew te jëkkër ñi meew te jege jëkk ba jabaram doom du wax ak baayam jumaa ñu ne sori la ki ngay dendat ñaari meetar ku ne da ngay masku dégg nga lekk sax nit ñi ñemeetuñ koo def da ngay bàyyi ñes di wax ne yàlla ñu yàlla mosal ci mbas yàlla ubbiloon na ko mulkoom bi ak malakuutam bi wan ko loo xam ne egg seegut amin dañ daan wax dañ wax amin yàlla ñu yàlla mosal ci ayu guerre Palestine gële tal nañ lu nekk ba mu des toog di wax leneen nit ñoo xam ne lu mu tuuti tuuti bu ñu xëyee deelee lu mat 2 téeméeri nit te Israël mi leen di fetal àddina baa ngi koy tàccu lu ne moo leen gënal fi mu nekk nii jàmmaleen ko gënal kon yàlla ñu yàlla musal ci xayu guerre ñu koy oote ci réew mi xamuñ fitna yàlla ñu yàlla musal ci fitna koo wax rek mu ne na réew mi tàkk billaay yàlla ñu yàlla musal ci réew mu tàkk yàlla ñu ci yàlla bu ñu ko dégg sax yàlla bu mu dend ak ñun réewum guerre baaxut surtout xarba ahliya guerru ethnie yi nga ñu bëgg a indi ci Sénégal yàlla ñu ci yàlla musal ya rabbi ya allah yàlla ñu ci yàlla musal suñ koom-koom yi feeñ ci réew mi yàlla nañ ko soppandiku ci jàmm yàlla na ko sénégalais yi muuroo tabax ci diine tabax ci juma tabax ci ay kër xotti ci ay yoon def ci ay fajukaay suñ doom yi ni ci àddina bi torox di bayal tubaab yi seen tool yi di leen tabaxal seen néeg yi ñu di leen menacé waxtu wu nekk dañ trop nga ne naan danaa génnee africain yi defuñ dara seen Amérique lu di liggéey boo xam ne américain mënu koo liggéey ñu sant ko te li ñuy war a jox américain rek mënuñ koy xaaj fukk jox ko fukkeel ba te mu ngi nii di leen menacé dinaa leen génnee yàlla na yàlla dox suñu digganteeg moom yaa rabbi ya allah yàlla na yàlla dox suñu digganteeg tubaab yii nga xam ne dañoo bëgg andil feebar yu bon yi ngóor jigéen ci la bokk yàlla ñu ci yàlla musal ñun ay góor lañu waaye ñunu neen duñ takkante xanaa bëgguñu ay doom góor ak góor fu ñuy jëlee doom jigéen ak jigéen fu ñuy jëlee doom tubaab bi gis nañ ne juratuñ te dañoo bëgg a jeexal africain yi ñu bëgg a siiwal ci suñu biir ngóor jigéen waa inna allaha gaa yi ñu ne yàlla la yansuru hada diina bi rajulil fajiri Trump nga ne nag ku wax mbiram góor jigéen ci Amérique ma rey la te gëmut yàlla sax far waaye mu ne ku fi indi mbiram góor jigéen rek ma rey la kon yàlla nañu yàlla musal ci loolu ngóor jigéen drogue bu bari bi ci réew mi yàlla nañu ci yàlla musal per jigéen moom sa bopp gi góor ñëg jigéen ñi di ko def fi mu ne yàlla nañu ci yàlla sutural yaa rabbi ya allah yàlla nañu ci yàlla dimbale yàlla bu ci suñ kenn bokk sàngara bëri na fi drogue bëri na fi yàlla nañu ci yàlla musal yaa rabbi ya allah ñi koy def pour di ko utee xaalis wallaay xaalis boobu buñ ko xoolee sax duñ ko ñemee lekk mbaa waruñ koo ñemee lekk yàq ay doomi jàmbur sànq leen ngir dërëm yu tuuti loolu jaru ko jaay sa bopp xale bu jigéen buy taxaw jaay boppam bàyyi mu ne ba Makka yonentu ubbee Makka di tuubal jigéen ñi idaa jaaka al-mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billaahi shay'an wala yasriqna wala yazniina ba mu ne wala yasriqna mu ne suma jëkkër dafa nay de te damaa bëri njaboot su ma joxee dépasse su demee waxtaan ma sàccat ci yëfi dolli ci yonentu ne loolu dara nekku ci mu ne wala yazniina mu ne awa tazni xurratun Hind boobu tuuba gudde Hind bint Abu Sufyaan du ngeen njaaloo mu ne awa tazni xurratun gor su jigéen dina njaaloo duggagut ci lislaam ba yonentu ne xanaa kooku du Hind mu ne afa allahu amma salaf ashhadu an laa ilaha illa allah nit ñi dañ dellu si ci démb ci xam ne ay nit ñu baaxaleen jur bur fi jur sa doom ba mu yar ko ba màgg di ko yar di ko jàngal di ko jox muy lekk di ko jox yére yu baax mu di ko sol mu génn nga tas ak benn sàmba booy fii ci biti rek mu ne ko paa bi dafa tardé mère bi dafay bëgg a dund àddinam dund sa bos
mën nañ laa jox léegi nga lekk wala ñu jox la nga naan ndekk li ñu la jox dafay yàgg yóbbu sa xel te bu ñu la jëriñoo ba pare sànni la delloo si la say bokk. yàlla nañu ci yàlla musal yaa rabbi ya allah yàlla nañu ci yàlla musal yàlla na yàlla génne suñu réew mi wërsëg wu suñu doom yi mën a toogee fii ñi dee ci ndox mi bari na wallaahi dee ci ndox mi bari na ñi taxawaalu bari nañ lii bi gii rek boo demee gis boo gisee africains yi ni ñu leen di def loolu rek baaxut Tunis gii nafsu shay loolu lépp ñàkk rek la yàlla nañu yàlla dimbale yaa rabbi ya allah yàlla nañ mën a dellu si suñu réew yi di fi nokk di fi dund di fi liggéey di fi tedd yàlla na leen yàlla defal loolu ñoom ñi ci biti ñépp yàlla na leen ko yàlla defal Thierno Amath jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm maa ida bii at mu jot nga lalal ko Cheikh Ibrahim yaa ko koy teralee Baye Niass am na njukkal koo jox teraanga ne ne moom duy fayee jëf ju baax fàtte te lim lay njëkk avance mooy ñaanal la yàlla yal na la bàyyi fay yaa rabbi allah yal na la yàlla fay yal na la bàyyi fay yaa rabbi allah yéen a ngi maa ngi dégg Pape Diouf sànq muy présenté suñ doom Rida ne moom lañ jox ansaaru diin ma ne man de xaw ma juhuutu maanaam doole yu dox ba egsi ci loolu wala xel yu nosewu ba egsi ci loolu waaye kii de moom la bàyyi lettre bi bàyyi njëkk a bind wasiqa bi bàyyi njëkk a bind ci ansaaru diin bàyyam la ko jàngloo mu jàng ko ci ziyaara moo tax gis nga ëllëg ju baax muñal rek tey dana ñëw confirmer ko kii bàyyam moo njëkk a taxaw mboolem taalibe Baye yaa ngi toog Baye Sëriñ Baye yaa ngi toog Sëriñ Yàlla yaa ngi toog Baye Cheikh Oussa toog ngi mboolem magi taalibe yaa ngi toog bàyyi na ko Barham jugal nga jàng li ma bindoon ci ansaaru diin mu bind ko ba pare mu ne ko wax ko ci olof kon soo ansaaru diin di dox ba ci xarnu saalis xaw ma lan deuxième millénaire ñu ne jox nañ ko ma ne ba ne aataytumul qawsa baari yi waskantumu daara baaniha la yàlla defal tawfiq defal la ci na jaar ñu ngi kontaan bu baax di sant Thierno ñu ngi jégalu ñun nga ñaanal ñu yàlla ñun kaaw rocceeku ji ndax ca ngoon ba léegi ñu ngi ci àll bi kërëb bi waaw ma Cheikh Mahdi mi itam loolooy waxut waaye loolooy pas-pasam wala ñu bàyyi la fi mu ne ma noppi déedéet kii dañ leen koy bàyyee kii bàyyee ko mu jël waxtoom nii lañ koy Thierno waaw moom rakk la rakk ju baax la maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi nuyu son maam Seyda Mam Roqi Mam Roqi mii ñoo yaru maag moom ci benn néeg sama Mam Roqi Njaay lañ ko tuddee moo yar oustaz Ibrahima Mahmoud Diop daf daan wax ne musuma amee xale bu tari alquran te ci Barham Diop la tàmbalee moom la ko bàyyi njëkk a jox waaw soxna si Maam Alaaji la woon bàyyi moom la dippee kële Mam Roqi male keroog bi mu feree soow la ko bàyyi jox bu ñu jógee ci daara ji di ko fekk ñoo bokk benn néeg bu ñu yaroo maag moom ñu ngi koy ndokkeel ci bis bi li Pape Diouf wax ci moom dëgg la wax dëgg yàlla jataay yu yiw yépp boo fa demee danga ko fa fekk mu ngoog loolu wax nga ko fii daaw ne fépp fu ñu la mos a affecté rek boo fa amee xew-xew Mam Roqi mi dina ñëw teew fa waaw mu ngoog mu ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla defal jàmm yaa rabbi yàlla mu yàgg a fekkee ñu ngi yégal ñépp nag ana Pape Diouf Pape ana kii sa mbokk mi ana alaaj baaba alaaj baaba jàpp nañ kër yoon le 13 avril dégg nga yow mi nekk ci wasaayil i'laam yi borom nootoo nga ne la wax nañ ko waaw Thierno jàpp nañ kër yoro le 13 avril tey sama baay mooy porte parole bi waaw sama baay wax naa ko
waaw yéen ñëpp ñu ngi leen ko yëgal jataay la ci jataay Cheikh Ibrahim Niass yi nit ñëpp d'accord nañ ne dégg nga bàyyi maaruf bàyyi moom duut ku ñu taarif fi mu ne dégg nga ku mu neex sax bu la neexee bu ko waxtaanee waaye dafa am ñu mag ñu àndoon ak moom ñoo jara waxtaanee ndax xawaariyuuna yi man ansaari ila llahi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah ñooñu jar na ñoo waxtaanee nag nit ñi xam leen ndax taalibe yi xamuñ leen te bàyyi nag du fi'al jaamid fi'al mutaaddi la taadda ila mafulayni aw aksara kon képp ku àndoon ak moom rek te am basama ci daawaam bii wax nga ci lu baax wala nga def ci lu baax wax ci lu baax nit ñi war nañ laa xam looloo tax ñuy waxtaanee mag ñi loolu rek la ñu ngi ci oo ñëpp yàlla ñu ko fekkee ñun ñëpp ci jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.